Bismillahirrahmanirrahim. ñoo leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla dafa jàmm ci département Kër Massar def ko ci Sénégal yëpp di wax ne tey dafa am beneen méthode de politique bu ñu jël méthode bi mooy unité parce que boo gisee li ñu dal bari ci dem boo njaay ay divergence moo ko indi ku ne di fëgg dënam naan man la waaye fi mu ne nii dañu gis ne ñun ñëpp dañoo war a ànd booloo doon benn d'ailleurs raj nañ commission boo xam ne ñooñu wër toutes les responsables et tous les responsables di waxtaan ak ñoom pour ñun ñëpp ñu àndaat pour élection législative yi pour mun a may Macky Sall ndam ci législative yi may ko assemblée loolu daal la ñuy ñaan yàlla commission bi mi ngi dox bu baax a baax a baax boo gisee membre commission baa ngi nii toog ki mooy Assane Sylla kële mooy Terence Senghor kële mooy Matar Diop ñu ngi sant di gërëm di ñaanal yàlla asom li mu jógtee tànk bi mu jógtee yàlla dimbale ko si ba ñu réussir politique bi merci beaucoup kontaan naa trop di leen sant di leen gërëm merci beaucoup jërëjëf. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm maa ngi tudd El Hadj Assane Sylla di responsable APR ci commune Jaxaay Parcelles vraiment di chargé de mission à la présidence de la République di nekk ci wetu président de la République di ko jàppale ci liggéey bi mais ñëw nag tey au nom du département de Kër Massar ànd ak suñu nattangoo yi honorable Pape Ka honorable Terence monsieur Matar Diop ak jigéen ñi ànd ak ñoom Awa Thiam ak yooyu vraiment wuy si woote madame le ministre Aminata Assome Diatta lii nag dañ koy rafetlu lool ndax lii mooy animation politique lii mooy unité te madame le ministre Assome bu wootee unité ñun dañ koy wuy si ndax ñun président rek moo ñu ñor képp ku jóg ñu liggéey président foo ñu woo dañ lay wuyu ndax président yëpp gis nañu réalisation yi mu def gis nañ li mu yéene Kër Massar kon dañ ko bëgg a accompagner vraiment ba réalisation yi mën a egg ba le département de Kër Massar egg ci liñ ko bëggee ci niñ ko yéenee muy un nouveau département bi nga xam ne le président dafa am ambition accompagner ko ba mu bokk ci département yi gën a fleuri yi gën a kaw kon vraiment encore une fois merci beaucoup waa Kër Massar Info.